salaamaaleykum wa rahmatullah kon ñu ñëwee génn rek ci benn leeral bu am solo moo xam PV lay doon moo xam groupe rawatina nag groupe ndax mën ngaa bokk ci groupe nga jot fa benn message bu am solo moo xam vocal la moo xam audio moo xam photo moo xam écriture amal na la solo trop nag te ku nekk xam na ne groupe moom boo toogee ñaari fan ñetti fan rek boo dikkaatee mën ngaa fekk message yu bari ba nga xam ne message boobu noonu nga diglu woon dama amal la solo doo xam fan la toll. léegi naka ngay def ba garder ko fenn foo xam ne saa boo ko soxlaa dangay dem fekk ko fa te du jot ngay dugg ci groupe bi mooy dangay cliquer message bi comme par exemple message bi ma cliquer ko nii te bés 3 tombé yi bu fekkee WhatsApp yu bees nga yor boo bësee 3 tombé yi rek boo xoolee ci kaw dañ la bindal important nga cliquer ko foofu mais comme man WhatsApp ancien bi laa yor kon damay bés biddiw bi nekk fii laay bés léegi boo xoolee ci message bi ci suufam boo xoolee am na benn biddiw bu ci nekk loolu mooy wane ne message bi léegi garder naa ko foo xam ne su ma ko soxlaa mën naa koo fekk te duma dem ci groupe bi léegi fan laa ko mën a fekk damay génn kon bés 3 tombé yi ñëw message important léegi mi ngi nii fii laa ko fekk ndax su ma toogee ñaari fan ñetti fan rek dugguma ci groupe ba message mën naa bari ba duma ko xàmmee